asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu bàyyi leen ngeen déglu kàddu yi ba noppi ñu ñëw ci faram-fàcce gi. am na loo xam ne ci alxuraan du dëgg de. amut de léeb la léeb yàlla moo ko léeb rek. D'accord. mais c'est pas vrai. c'est une comme téléfilm bu ñu téye rek nga xam nga théâtre mel na ni dëgg la. mais du dëgg. dañ lay woon pour nga xam ne lii am na. waaye yàlla da doon léeb ci alxuraan di taaxuraan xam nga di zonge di filaale noonu pour ngeen xam màggaayam loolu la ci jublu. D'accord. mais c'est pas vrai. D'accord Serigne. donc mbokk yi dégg ngeen kàddu yooyu. ki ko wax nag miin ngeen ay waxam. kalbun min kilaabi naar. kaafir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na ñaar bu ko kenn waxee moroom ma am na ca ku ko nekk. man maa ko wax Ahmed Cissé lu ma ci fekk ci ëllëg sa kanamu suñu boroom nangu naa ko. kaafir wax yii nag ñoo ko déggandoo. waylul lil mukazzibiin alladina yukazzibuuna bi yawmi ddiin wa maa yukazzibu bihi illa kullu mu'tadin athim iza tutla alayhi ayatuna qaala asatirul awwalin kalla barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun kalla innahum an rabbihim yawma izin la mahjubuun summa innahum la saalul jahim summa yuqaalu hadha alladi kuntum bihi tukaddibuun. kàddu yi bi ma ko déggee lii laa xalaat lii la sama xel dem. suñu boroom nee na toskare ñeel na fenkat ya. ñu ne ko mooy ñan mu ne mooy ñi nga xam ne dañoo weddi ne bés penc mi dana mës a ñëw. Ahmed Cissé def nga àddina muy kër. Ahmed Cissé def nga àddina muy kër. yàlla nee na kenn du weddi bés penc ma lu dul koo xam ne kii ab jalgatikat la tooñkat jalgatikat tooñkat jéggikatu dayo. Ahmed Cissé jéggi nga dayo. xolli nga gunóor romb nga romb waay ya. ndax nag iza tutla alayhi ayatuna qaala asatirul awwalin. bu ñu déggee alquran la ñuy wax mooy ay léeb la ay lippoon la théâtre la. waaye nag li ko waral mooy kalla barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. nee na seen xol ya moo dem ba mujj mu xomaag. Ahmed Cissé xol bi moo xomaag. du wax lu baax du xalaat lu baax du ànd ak ku baax du dem fu baax du melokaan wu baax. gémmiñam lu bon képp laa mës a dégg mu génn ci. yaa bon Ahmed Cissé yaa bon yaa alku. waaye suñu borom nee na kalla innahum an rabbihim yawma izin la mahjubuun. nee na ñooñu bés penc ma waxuma la yàlla yërmande yàlla nee na dañuy doxale kiiraay seen digganteeg seen borom. summa innahum la saalul jahim. nee na da nga dugg safara. Ahmed Cissé safara yàkkamtiw la. yaa bon Ahmed Cissé yaa bon. nee na bu ñu taxawee bés booba dañ ko naan lii nga doon def li nga doon weddi di ko tuumaal muy suñu boroom ak i kàddoom mi ngi nii tey jii lépp dana leer. Ahmed Cissé yàlla yàkkamtiw la suñu boroom ku dul yow sax dérangé wul yàlla. wala yaasu billaa ñu dëkk ci réew moo xam ni mii kenn jëlul responsabilité am ci lu mel nii kenn ku ma xam nag ci ñoo xam ni tey
Ahmed Cissé bu solee sàllam dem seeti leen ñu waroon koo wax dëgg ñu bàyyi ko muy cacambal ci biir réew mi. amatuma yaakaar sax ci ñi yaakaar ne ñoom tey jii diine ji bu amoon lu ko soof ñoo ko koy fajal. kenn nag ku ma ci am yaakaar kenn ku amul ñépp ci biir pañe bi laa leen dugal. yaakaaruma ne l'islam moom am na kenn ku ko mën a taxawal tey jii ci réew mii di Sénégal. ku nekk sa bopp ngay taxawal. kullu xisbin bima ladayhim farixoon. ku nekk la nga nekk ngay naatal di ko baaxal di ko défendre waaye l'islam moom jaralu fi kenn benn coono. li fekk gisuma lii nit ñi jóg saafara ko ak nuñ ko mën a saafara man nag moom danaa ci jéem samay pexey bopp. incha allahu maa ngi ci te duma ci deltu ginnaaw ndax nag yaakaar naa ne nag fa bi qalbihi ak fa bi lisaanihi dafa doyul ci ku mel na Ahmed Cissé. Ahmed Cissé ay jëflante la xam xamul leneen. xamul leneen kuy jëflanteeg moom la xam comme réew mi nag kuy jëflanteeg moom newu fi citoyen yi jullit yi ñoo war a jóg taxaw ci Ahmed Cissé lii jeex ak nu mu mën a jeexee. incha allahu man maa ngi ciy dox samay pexe yal na ma ko yàlla sottalal. Ahmed Cissé duma ko bàyyi nii. lu ngeen ko mën a dégge nag ak moom nu mu ko mën a dégge noona la lu mu dégg rek lu mu gis rek mana Ahmed Cissé moom tey bés ni tey li may wax moom dox na incha allah. du man nag may polémique ak moom wala mooy polémique ak keneen wala ñii naan ma jar na kook jaru ko yooyu yëpp toppatoo ma ko. li ma ciy def xam naa ko man danaa ko defee ni ma ko war a defee nu ko waay déggee baax na. moom nu mu ko déggee baax na suñ ko déggee menace la buñ ko déggee xupp la buñ ko déggee incitation à la violence loolu la lu ko waay déggee baax na. Ahmed Cissé moom bés ni tey moom dootuma ko bàyyi muy nekk ci jàmmam lii continuer rek ñun ñuy continuer di ko supporter ci suñu diine te kenn du ci wax lii moom dana dakk moom ak nu mu mën a dakkee parce que nag trop c'est trop. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.